karaamaati bu nu àggee ca jayli mooy ree kuy taalu béb jayli di nga am bis ba ridwaana nee na daf koo jël ci ay kilifaam nee na ñoom it ñu nangoo ki ci ay kilifaam muy Seex Bu Maajo nee na mooy kilifay kër gi nee na mu bàyyee ko ci ay doomam nee na ba ñu bokkee toog waxtaan nee na mu am nag ay kàddu yu ñu tënk nee na mu bàyyee ko ci seen kilifa di Baye Sidi Maxtaar ak Mbay Jóob ak Baye Bekaay ak Mamadou Kourbali ak ñoom Moussa nee na njaboot gi yépp daal nee na mu nekk nag ay kàdduy cant yoo xamante ni dafa jëm ci askan wi nee na nag ñu jiital ci cant gi ki nga xamante ni mooy xalifa général Seexal Bekaay ibnu Seexal Bekaay ibnu Seex Bu Kunta di ko ñaanal nag yàlla yokk fanam yàlla dolli ko wér ndax mooy borom bis bii nee na ndax defar na bis bi yépp nee na di ci tegit imaamu ratib bi di Seex Sidi Umar Seex di ci teg tamit ki nga xamante ni mooy kilifa jataay bii di seen papa Amu Kunta nee na mu nekk nag papa joo xamante ni nee na yàlla boole woon na ko seen way jur nee na muy topp nag loolu ba léegi nee na di ci tegit sunu porte parole di sëñ Abdourahmane Kunta nee na xam na ni kàddu yi nee na dañuy tudd ñooñu rek nee na ñu yóbbaale ñépp nee na ndax jataay bii ku ko xool xam ni Njaasaan kenn desul nee na te dafay bañ a juum nee na ndax bisu tey bii nee na bis la boo xamante ni nee na njaboot gi rek ñoo dajaloo sët yi seen njiit di Pape Demba nee na ñoo dajaloo nee na di wàcceel kaamil di ko defal seeni maam nee na sunuy maam ñun ñëpp nee na jiital ci Seex Sidil Maxtaar ak njaboot gi yëpp di ak i magam ku mel ni maam Mariama Kunta nee na fas nañ ko ci yéene ci kaamil bi ak njabootu Mahamed Kunta ak Badiane Yapsa ak Soxna Faat Kunta ak Soxna Faat Kunta ak njabootu papa Amdi Kunta ak njabootu Bu Sidi Maxtaar Kunta nee na ñoo bokk kaamil bi ak taalibe yi ak ñépp ñi nga xamante ni njaboot lañu ci kër gi seen bàjjen barka ñuy ñaan yàlla nag yàlla jottali leen kaamil bi di sant it daayira kaamil yal na leen yàlla taxaw ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kàddu yi nag kàddu yi cant la rek nee na kàddu yi cant nag nee na mun naa am fu mu commencé nee na waaye nag kenn xamul fu muy yem nee na bisu tey bii nee na bu ñu xoolee jotaay bi rek nee na dafa leen di jox nee na seen dëju way jur ndax Njaasaan nii la ñu bindoo nee na képp ku am jafe-jafe wala bànneex nee na dañuy ñëw taxawu la ba mu mat sëkk nee na kon jotaayu tey bii nee na loolu rek la leen woon nee na ay mbokk ñoo dajaloo ba bis boobu mu naroon a diis yàlla woyofal lépp ci daraja yonent bi nee na ñu am nag ci ay njàngat yi nga xamante ni nee na moom la seen waajur yi tegoon nee na bi ci njëkk mooy nee na mooy joxe cër nee na ndax loolu nee na moom la ñuy gis seen waajur
daan ko dunde ak i kilifaam nee na moom daal nee na musul a gis papaam nee na di nuyu képp ku ko mag te sumiwul daal wala joxu ko ñaari loxo nee na loolu nee na moom day musu koo teg bët nee na di sant it nee na waa kër sëriñ di njabootu sëñ Mohamed Bekkaay nee na soo gisee mu tudd leen ndax nit nee na nit dafay gërëm sunu borom nee na ndax bis ñëw na nee na bis seen waajur bi wàññeekoo bi ñu demee ci baay bu nee na sëñ Mohamed Bekkaay la leen joxoñ nee na mu ànd ak ñoom defar lépp ci daraja yonent bi nee na di sant it kilifa yi fi nekk yëpp nee na mu am nag exemple bu muy joxee rek boo xamante ni nee na kilifa yi noonu la ñu dundee nee na teyit mu bég ci lool nee na teyit waxoon na ko fi mu jëm ci sidaali mu sëñ Abdou Bekkaay nee na bis nee na papaam dafa amoon tudd fii ci caatam mu ñu naan penda nee na mu jël xar mi nee na yeew ko ci roq bi nee na mu woo ko ñu war a tudd mu ni ko Baay Siidi demal nga génne xar mi nee na mu dem fekk xar mi xoju nee na xar mi dee nee na ba mu jógee mu ni leen toog leen mu ni ko wool ma Pambay ci saase si daali ni ko sëriñ bi taxawal nee na dañoo jékki-jékki rek nee na mu gàddu am kuy mu ngand daal di koy indil sëñ bi nee na kunta yi noonu la ñuy dundee nee na te njaboot gi du ñu fàtte loolu ba mukk nee na lu mel noonu kilifa yi nga xamante ni ñoo fi toog nee na kenn ku ci nekk nee na séq nga ak seen wayjur lu raw loolu nee na fu ñu waxtaane rek dégg ko seeni kàddu wala seeni jëf ndax kër gii nee na ñoom day dañoo xàmmeeku rek gis fi kilifa yi mu nekkoon daluwaayu Njaasaan nee na képp ku fi toog di wax rek ci jataay nee na di nga tudd loolu nee na di ci fasal yéene it taalibe yëpp bàyyiwul njabootu yaay yaab sa kurbali ak njaboot gi yëpp nee na ñëpp teew nañu nee na ñu bokk nag defar bis bii nee na xale yi daal li ñu ko wax nee na ëpp na lii nee na bu sañoon kër gu ci nekk mu dugg fa ci kilifa yi tudd kilifa ga nee na waaye dafay bañ a juum nee na te waxte jataay nee na dafa xaw a jafe nee na looloo tax rek mu waxe ko nii nee na Mohamed Mbaye mi di doon wax léegi dañu ni nit bala nga koo xam nga fekk ko ci biti nee na moom mii yàlla dafa def nee na tukki ba ñu njëkk a tukki ak seen wayjur nee na Baye Bekkaay mii ci la bokk nee na Aline Diop ci la bokk nee na Berte ci la bokk muy 87 nee na jamono jooju nee na ci la tombeeg sëñ Sidi Yaxya génn àdduna nee na fekk nañu ko Bamako ak Papa Gueye mu Baye Birane Diop yal na ko yàlla yërëm waaye bi ñu gisee ay waajuram dañoo bàyyi seen lépp ñëw def taalibe seen bopp taxawu ko nee na teyit moom mii noonu rek lay dundee nee na fekk na ko Dakar moom it fa muy liggéeyee mu def même chose kon ñu ngi koy ñaanal nee na di sant it jëmm joo xamante ni dafa bàyyi ko guy yet ñëw teewal nag waa guy yet muy Moustapha Aydara nee na mu teewal nag waa guy yet yëpp nee na di sant nag tund bi yëpp nee na gis nañ fi waa kër xaali gis nañu fi waa kër yoro gis nañu fi waa nja ak njiite nee na tund bi yëpp daal gis nañ leen fi ndax loolu nee na dañoo amlante woon ak ñoom ak way jur yi nee na maanaam daal ñi ngi sant li ñëpp di gërëm ñëpp nee na li ñu ko waxoon nag
nee na mu jottali kàddu cant gi rek suñu paree ñu jox sëñ Abdourahmane mu jottali kàddu sëriñ bi nee na bu ñu fi jógee it ñu jox Baye Sidi Maxtaar mu mottali kàddu yi mu Papa Amdi ndax ñoom xale yi ñoo sos kuréel bi te nee na am na ci yoo xamante ni ñoom ñoo ko mun a waxal seen bopp nee na mu mottali kàddu yëpp nee na yooyu kàddu daal nee na la ko kilifa yi waxoon ni na ko jottali mbooloo mi nee na bu fekkee am na lu ci des nee na imaam mottali ko rek bu ko defee ñu jox Papa Abdou mu wax ñu door a jox porte-parole waaw. mooy wax ba pare Ahmed Deme. nee na mi ngi nuyu ñëpp. nee na mi ngi leen di nuyu ci kàddu sëñ Mouhamed Kounta mii di amu. nee na ak ay rakkam yëpp. nee na kàddu gi nga xam ne nag moo bàyyi ko ci Serigne Ndiassane. nee na bu ñëwee fekk leen fi. nee na ci ñoom lay jaar. nee na soog a ñëw ci njaboot gi. nee na Baye Sidi sunu rakk wax na ko léegi. nee na lépp loo xam ne am na fi. mbaa muy am ci njaboot gi ci biir Ndiassane. nee na sëriñ bi moom la war. nee na bu dee lu ñuy def moo ko war a def. bu dee lu ñuy waxit moo ko war a wax. nee na boobu responsabilité sëriñ bi yëg na ko. nee na am na yëg-yëgam bu baax. nee na njaboot gi nga xam ni moom la njaboote itam. nee na muy njabootu Cheikh bu Mouhamed Kounta. nee na nangul nañu ko loolu bu baax a baax. nee na kon yal na leen yàlla fay. Baye Sidi Maxtaar. yow la yàlla dogal tey nga mag ci njaboot gi. fii ci kër gi. kon wax jooju yëpp bu ñu ko dajalee. jaarale ko ci kilifa yi. ci yow moomu lay tàbbi. nga jottalil ñu ko njaboot gi. li nga xam ne nag moo ñu amal solo. ñi dem. baax nañu seenu mbaax ba dem. waaye bu amul woon lu ko firndeel ci seen gannaaw. waaye bu amul woon lu ko firndeel ci seen ginnaaw. wax ji dina gàtt kon. dañu naan rek baax nañu. ñaanal leen yàlla. waaye màndarga mi des ci seen ginnaaw. muy yar gin leen yaroon. yar gin leen yar nii njaboot gi. ñoom njaboot gi. ku fi ñëw. mbaa mu dajeeg yéen. dana xam. nit ñi ki leen jur. yar nañ leen. yar nañ leen ci diine. ak bëggu bokk. ak dal. nee na dal nag moo ëpp solo lépp. dal dafa am solo. yàlla boo ci bëggee dem. bëgg mu ubbil la bunt. boo dalul. du la ubbil bunt bi. kon faaw nga dal ci biir. dalit ci biti. yonent yàlla Muusa. bi muy dem di wuti. lu mu taale. fekk mu seen garab goo xam ni. dafa leer nañ. mel ni day tàkk. bi mu ñëwee ci garab gi. dafa am lu mu wax ak moom. dafa am lu wax ak moom. li wax ak moom. daf ko ni. summil say dàll. muy njàngale moo xam ni. dees na ci jànge. ndekete kon. ku riir. wuti sa kilifa. war koo jox orma. soo ko xamul. dana la ko xamal.
mu ni ko simmil say dàll. yaa ngi ci béréb boo xam ni. béréb bu sell la. béréb ba suuf la ak ndox ak garab. waaye kii wax ak moom. waaye kii wax ak moom. te war koo feeñu ca béréb ba. moo tax béréb ba sell. mu ne ko ixla'na alayka innaka bil waadi al muqaddas tuwa. simmil say dàll. simmil say dàll. yaa ngi ci béréb bu sell boo. yaa ngi ci béréb bu sell boo xam ni. lem-lem yi ñu ko lem ci orma. lem-lem yi ñu ko lem ci orma. mënoo su koo peeg. nee na mu simmi ay dàllam. yàlla soog a wax ak moom. li ma namm ci loolu. mooy dëgëral waxi Baye Sidi mii doon wax léegi. mooy dëgëral waxi Baye Sidi mii doon wax léegi. ci digganteem. ak sunu waajur. di góor gi bu jom folo. ni mu ko waxee noonu la demee. ni mu ko waxee rek noonu la demee. amul benn kilifaam bu mu musaan di nuyu. amul benn kilifaam bu mu musaan di nuyu. ndeyam ka dafa weq ay dàllam sànni. jox la itam ñaari loxo. nekkoon na koo xam ne man miin naa ko. ndax ku mënoon a xëcc njaboot la. bëggoon na njaboot ñeme ko. bëggoon na njaboot te mi ñeme na ko. ba fu nu musaan a daje. mbaa mu am loo xam ne dafa xew ci njabootam. ci biti. man lay woo. ni ma demal ma ci. loolu. njaboot gii di dund. fekke nañ ko sama diggante ak moom. sama ndijaay bu maajo. pour ma leeral wax joo xam ni. xëy na dees na ko dégg déggin woo xam ni. waxewuñu ko woon noonu. waaye ku ne xam na ni. sama ndijaay bu maajo. moo topp ci seexal bekkaay mii. su ma ci amul woon firnde du ma ko wax. Baye Sidi Maxtaar sama seede la. sëriñ bi mu toogee. nekk ci kër gu mag ga. muy kër sëriñ Mohamed Bekkaay. sama ndijaay bu maajo dafa ñëw. ànd ak Baye Sidi Maxtaar mii. ak Cheikh Bounama yal na ko yàlla yërëm. ak Baye Bekkaay. ak Mbay Jóob. bi ñu ñëwee nag di waxtaan ak sëriñ bi. foofa la ma leere ni. sëriñ Bekkaay mii toog. mage na bu góor gi bu maajo benn at. loolu itam. sama ndijaay bu maajo. firndeel na loolu ci wax. nee na waajuram wu jigéen. moo ko wax loolu. kon bu fekkee ay gan danoo ñëw barki démb. ma toog di waxtaan ak ñoom. sëñ Mambu Sidi Balle teew fa. ma waxe ni. ci jamono ji. Mambu Sidi Balle moo topp ci sëriñ bi. xëy na waxin wa moo desee leer. waaye la ma ca namm. mooy jamonoy jataay ba. loolu rek laa ca namoon. pour nit ñi xamee ko noonu. am na loo xam ne. bu dee am ci kilifa yi. ñoom ñooy méngoo loolu. bu nu wéetee waxtaan ba noppi. la ca war a génne. buñ ko joxee njaboot gi. su boobaa njaboot gi génne ko. kon daal li am solo. mooy jataay bii li muy firi. mooy yar bu baax. ak taxaw ci diine. ak defarug bokk. moom la jataay bi di firi. loolu itam la mag ñi liggéeyoon démb. bàyyil ko njaboot gi. buñ ko sàmmee. sàmm nañ seen taranga. te itamit ñu ngi koy sàmm. ku ko waaye itam ku ko sàgganeet. sàggane nga sa taranga. njabootu Cheikh bu Mouhamed Kunta nag. su ma yeboo rek ni njabootu Kunta gépp la. war nañoo xoolaat. seen diggante ak seen bopp. ci li leen yàlla defal. nit koo xam ne xëyul. gontul. deful commerce. bayul tool. kenn mësu koo jàpp. ci ay ndóoxóor. boo duggee ci këram naaw ko. bu añ jotee bu la ko joxee nga naw ko. su waxee. mbaa mu génn. di nga ko naw. loolu li ko waral. li ko andi. war nañ koo jàngat.
dara nag andiwu ko lu dul mag ñi barke barke dara andiwu ko lu dul barke mag ñu baax ñi liggéey bi ñu liggéey seen diggante ak seen borom moom la yàlla faye njaboot gi bàyyi leen barke bu tol noonu kon nag bu ñu doon jéem a jox yàlla njukkal daañu lot pour jox ko yàlla nit nag li nga war a roy ci moom te mu war laa yéem mooy diine ak jikko ju rafet bu dee àddina boo génnee fii bala ngaa dem Ndakaaru di nga daje koo xam ne su la ñaanul sa doom su la ko ñaanoon doo ko may te mën na laa jënd kon alal kenn du ci natt nit waaye li ñuy natte doomu aadama daal mooy ngor ak diine ak jikko ju rafet loolu la ñuy nattee doomu aadama loolu itam la fi mag ñi bàyyi woon ñu war koo nafar wërsëg yàlla moo ko yor ku la ciy tiital mbaa mu bëgg la cee tëkku boo tëddee rek nelawal yonent yàlla Suleymaan dafa toog ci tefes gi di féexlu mu gis benn mbott bu génn ci ndox mi mu xool gis benn mellentaan mbaa benn xorondong mu ŋàbb benn pepp mbott mi ŋaan gémmiñ gi xorondong gi dugg ci gémmiñu mbott mi mbott mi duggaat ci ndox mi ñu toog ab diir mbott mi génn ŋaan gémmiñ gi xorondong bi dem sëy yonent yàlla Suleymaan jaaxle dal di woo xorondong bi ni ko kaay bul dem dama gis nag lu ma jaaxal lan moo xew gis naa la nga dugg ci gémmiñu mbott mi dugg ci ndox mi génn war a dem lan moo xew xorondong bi ni ko dafa am benn jaamu yàlla yàlla daf ko tëj ci benn doj te jaam bi du gis dafa gumba muy aw sax mu wax ma man ne ma dund sax woowu yow laa ko teg dinaa lay joxit loo cay yóbbu xam naa ni mënoo ndox dinaa la tàggatal mbott mu di la yóbbu ca moom nga di ko jox dundam ba keroo may def li ma neex ci moom allahu akbar yonent yàlla Suleymaan dal di laaj xorondong bi ni ko ndax am na dara lu muy jaamoo yàlla foofu mu ni ko aha kay mu ni ko lan lay wax mu ni ko dégg naa muy wax ni yàlla sa nguur gu rëy gi ak sa xam-xam bu yaatu bi ni nga ko peege ba fàttewoo ma man maa ngi lay ñaan ci sa màggaay képp ku la seedeel ni kenn nga bul ko fàtte allahu akbar kon doomu aadama jullit nga jullit bi am na lu kenn amul mala yaa ngi koy ñaanal ci biir ndox mi te xamu ci dara kon nag wërsëg jarul mere sa moroom jarul bodd konte jarul xaar ma yàlla yàlla moo ko yoral boppam moo ko waxit ci alxuraan ñun yàlla ñoo séddale seeni dund seeni wërsëg fii ci àddina bu ci kenn mën a tiital kenn kon noteel ci wàllu wërsëg ci wàllu àddina yàlla daf koo dindi yàlla nag bu la teralee akum xel jàngkat yi nee nañu bul doyadil sa bopp ci jëf ju ñaaw yàlla jox la teraangay xel li tax ngay doyadil sa bopp ci jëf loolu doyadi mënu ko paase kon nag sëriñ baa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di ñaan yàlla
ñi nga xam ne jiitu nañu. ñi nga xam ne jiitu nañu. yal na yàlla xëpp ci ñoom yërmande. yal na leen yàlla yóbbu ci àjjanay firdawsiya. ñi fi desit muy ñun ñii. yal na yàlla namm suñuy xol. jëmbat ci ak ngëm yàlla. akuk doylu. yonent bi nag am na lu mu doon ñaan bu musaan di tàqalikoo ak saaba yi. daf daan wax ni. allahumma inni as'aluka nafsan mutmainatan tu'minu bi liqaa'ika wa tarda bi xadaa'ika wa taqnaku bi ataa'ika. yàlla maa ngi lay ñaan bakkan boo xam ne day dal waaye dina gëm ni dina dajeeg yow dina nangu itam dogal bi nga dogal dina doyloo itam sedd ba nga ko sedd ci wërsëg moo xam daraja la moo xam xaalis la moo xam mbooloo la moo xam wér la moo xam jàmm la foofu rek la ñuy tëjee wax ji dafa mënul ñàkk waaye dama ne woon Sidi Yaxya mi na wax ji bi ma wooyee sànq mu ne ma déedéet ndax moom kat am na lu mu war a wax ci seen diggante ak Baye Sidi mii mi doon wax léegi kon nag du ko mën a boole ak kàddu sëriñ bi waaye jàpp naa ni kunta bu fi toog rek taalibe bu mag bu fi toog sax bu yëkkatee kàddu mën naa waxal sëriñ bi mën naa waxal njaboot gi ñoo ngi baalu ñëpp ak asalaamualeykum wa rahmatullah jërëjëf kunta kuy taalu bébé Njayli doo seen bis ba niiraan waaw waaw bu leen faale coow li dëggal sa tabala muy riir bul déglu kuy wër di coow yow taalu bébé Njayli yaay raw fii ba Kaylaan Cheikh Njayli moo man